bisub tàqale diggante lëndëm ak leer ñiy gàddaay génn nañu nekk mbooloo àndandoo def ay mbooloo te seen xol ya dëppoo ci baatub yàlla ñoom ci seen biir ñi nga xam ne ñooy way gàddaay yi ci yoonu yàlla bokkoon na ca Usmaan ibnu Affaan ak Abdurahmaan ibnu al-Awf ak Ubaydat ibnu Jarrah ak Omar ibnu al-Xattaab ak ñi jiitu woon ci gëm ci way tedd nga yi dëkkoon ci waa Xuraysh ak ñu am doole ña juróom-ñaar fukk wala lu ni topp ci ay soppeem ñooñu ñépp ñu ngi toppoon ca dox boobee lanu ca namoon nag mooy jubbanti tolluwaayu jamono ak jubbanti doomu aadama yi ak soppi jubluwaayu arab yi waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee gu toon Màkka nag mu nga fa desoon ngir am xolub yërmande di xaar ba way gàddaay yépp génn Màkka allahu akbar waaye bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee Madina ci la atum lislaam tàmbali ñu gën koo xamee ci atum hijra muy atum gàddaay Muhammad nekk aw xeet ndax waa Madina yépp wëlbatiku nañ jub jébbalu ci moom sa ñooñ jaayante nañu ak moom yow nga tëdd rek ci sa nelaw yi ba tey yow Ibnu Salul ñàkk nga nguur ndax say génn tëdd ci sa lal bi rek ba tax nga ñàkk sa bul ma yedd yow Abu Sufyaan léegi yéen a ngi ci ay loxoom seen njëg yi dootul dem sàmm te yolleeku wuñu wala ñu am ndigalu kilifa bu bees bi nekk ci Médine léegi nag lan ngay def damay xaar tey bàyyi xel ba kañ ba keroog arab yi di jóg ngir faagaagal ko ngeen mën a jotaat seen dundin bu njëkk léegi jamono yi nga toog war a xaar lan mooy sa rôle ci loo war a def damay dugg ci lislaam bàyyi kook sama dëkkook cosaan loolu moom déedéet Madina jar na def loo mënul loolu danaa fekk la moom waaw Hind ba faw nag Ibnu Sulul dugg ci diine lislaam di fomp sa kanam ci suuf si juróomi yoon par bis loolu mën nga muma ko moom de du ko jar sax bu dee li ñu bëgg am nañ ko Ibnu Salul am na pexe moo xam ci ni waajal leen ko bu yàgg Muhammad dañ koy faat kaay leen xool jël nañ ci bépp giir benn waxambaane bu dëgër sama dooma leen jiite ànd ak ñoom daañu ko dóor benn dóoru góor deretam daal tasaaroo ci biir giir yi loolu sa xalaat la njortuma loolu de moom dina des di woote de ak i baatam xalaatu Abu Jalil boobu mooy lijjanti mbir mi ba faw nag Aliyun moo nelaw palaasam man de gone gi mu ngi xamut ne mu ngi lor bakkanam ban nit mooy reyante bu ñu xaar yoon wu ne naan am ñu fa dem ndax ci kanamam dara nekku fa lu dul saxaraa bi téeméeri giléem képp ko indi Muhammad muy dund wala muy faatu ñoom ñett dong lan Muhammad ak Abubakar ak ki leen di woon yoon wi muy Urayqa te kooku gën a xam nit ñi àll bi ñëw leen ñu dem
lan moo tax ngeen dàq ko fii Madina fii du yoonam. seen jeexital yaa ngi nii ay doxandem yi dox di jëm sow man xam naa sama liggéey. ku mel ne yow xam na jeexitalu yoon bi. ñëw lañu dem ci ñoom ñaar. yow Muhammad génnal ñu nag yow ba nga delluwaat ma kay dund. moytu leen xuntu moomu de dafa bëri ay jaan. Muhammad yow say mbir leer na génnal. fii kat lëndum jargoñ baa ngi fi yàquwul. bi tax maa ngi tàgg fii mënu ñëw fay ne. léegi nag nanu jublu bët saalumu Madina. noonu la ñuy gisee ne kàttanug yàlla feeñ na di dox diggante yonent bi ak dee pexe mu jëm ci mbooloo mu nekk ci kawi fas lii mooy ràbbug jargoñ bi Abubakar dugg na ci biir xunt mi ngir yiir yonent bi ak mujjug lislaam yonent bi mu ngi defal àndandoom bi Abubakar ngir mu am kóolute ne ko bul jàq yàlla ngi ànd ak ñun gannaaw xunt mi nag laxas nanu ay fan amul benn dogaan bu dog yonent bi ak àndandoom ba ak ki leen di tegtal yoon wi ci ndànd fay-fay gi gannaaw jéegooy nit ca Madina niki booba jullit ñi ñu ngi bàyyi xel dikkug yonent bi yàlla bi te seen xol ya ñu ngi ragal ak a jàq ba xaw naa lakk ndax seenoo dara. déedéet ba léegi. man de sama xel mépp a ngi ci Muhammad ak Abubakar man de xaw ma ci luñ nekk tax ci seen tukki mi. yonent baa nga ne. allahu akbar allahu akbar. yonent baa nga ne. nëbbatu jël bëgguma laa goreel ngay bokk ci ñi
yàlla bi fii ci madinatal munawwara dalal jàmm. sama kër ngay dal yow yonent yàlla bi sama kër moo gën a neex a dalal kilifa ci kër yi ci Médine te it gën a jekk ci dalal la boo ko nangoo. wala boog ci sama kër yow yonent yàlla bi. yéen waa Yasrib yéen ñi nga xam ne yéen ay mbooloom lan saar yonent bi alayhi salaatu wassalaam bëggut a gën lante kenn ci kaw kenn. yéen nit ñi déglu leen yonent bi yàlla bi nee na bàyyi leen gëléem gi ci sagoom ci ndigal lay dox. fu giléem bi yës rek mooy nekk kër yonent yàlla bi. xalaat bu ñaw a ngi noonu ndax doxalinu giléem gi du merloo kenn. bismillah ñu taxawal fii kër rasulullah ci barab bi lañuy tabax jàkka ji njëkk ñuy jaamoo yàlla. mu ne ndax yonent bi day yenu nii ci kaw mbaggam yi mu ngi koy xanaa coono bi nga daj ci sa tukki mi doy na sëkk demal toog noppalu ñu liggéey noppalu. waaye moom de daa bëgg liggéey rek dafa continuer liggéey. kon kay yonent bi dañuy jàngale liggéey jaamu yàlla la. moo ne moom de mi ngi ci juróom fukki atam ak ñett. yow nag ñaata nga am.
liggéey bi noppi na ci nam na meeb sunu borom. naka lañuy wootee julli. kàddug jullit mën naa yëgle julli mën naa noddu lu mel ni Amar ibnul Xattaab ak lu bari ci jullit ñi seen kàddu. bu ci yonent bi àndee. yonent bi nangu na. waaw yonent bi nangu na. Bilaal yow. man. bul am sikki sàkk sax. li yonent bi alayhi salaatu wasalaam